سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب القديم في المرء والدعاء بتكريم واسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرم واسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرم وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم الحمد لله ما كان يالله عبد الخديم خليل الله يالله الحمد لله ما كان يالله عبد الخديم خليل الله يالله حمد وشكر له في الفعل ملتزما بالجود والخير لو يدنوز المصطفى محمد سرا وجان في برايا سمدي لم يدنوز المصطفى محمد سرا وجارا في برايا سمدي مد لنا الإسلام والكفر النخا وبنصيحة لكل سمحا يخوض به الساحر والباطن من أتى لله في كل زمن خدمات عن الخيوب الشباب والاستقامة وسيفا وهبات لبعن كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضل رؤوسا قل خدماه فوق كل عقبة من استخار القر كل من حبا محمد مثال الأنبياء فيما مضى وأبدا لا يأتي سبعة أن ربنا لم يورد مثل الله فمثله لم يرد له سعادة البراء يوم ألست والله بشفاء هو النبي والرسول والخليل وهو الخبيب والإمام والدليل برأه البديع من خير جمال وشانه البصر خير كمال كون نبي المنتخى محمد خير ورى المفرح بسمدي بسم الله barkeb Serigne Saliou mbokki internet yi safoo di seetaan seen Nasrou TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di amaat mbégte ak bànneex bu baax a baax di leen wax na tey ñu ngi si màggalu Touba bi di leen siyaar di leen baaluwaat àq te di leen baalu àq comme ni ñu koy baaxoo di defee saa su nekk di leen woyal kër kilifa diine yi tey ñu doxantu ba sëñ Xaadim Kamalu Bamba fas yéene def ak moom benn jotaay bu xaw a yaatu tuuti
sëñ Xaadim Kamalu Bamba ñu ngi lay nuyu di la siyaar te di la màggal si bésu màggal gi. waaw maa ngi lay fay di wax auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmani rahim wali yakun bi afdalil xataaya yaa man maa xuyu wal xataaya wali yakun bi siddiq wal ixlaasi yaa waahibal kafaaxi wal xalaasi. maa ngi nuyu mbokki àdduna ak mbokki Sénégal ak mbokki murid yi yu nu bokkal Sëñ Ahmadou Bamba di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Ibrahima Fati mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu laay ñaanal mbokki pas-pas yëpp waaye mën a ne rek ci àdduna maa ngi lay ñaanal yàlla jàmm ak tawfeex di nuyu waa Nasru TV di leen ziar di ñaan suñu boroom mu gën a yokk liggéey bi gën a yaatal télé bi tey di demander mbooleem kuy sama soppe ak di sama xarit ak di sama mbokkum taalibe maa ngi ñaan ngay abonné ci Nasru TV tey tasaare vidéo yi te di ko yaatal ndax lu baax kat dañ koy yaatal. macha allah comme ni nga ko waxee am na solo kon yéen ñi nga xamante ni yéenay soppee Serigne Khadim Kamal comme bu ñu leen ko waxee rek muy Kamalu Bamba rek waaye na ngeen ko defee noonu ndax nee naa la ay ndigalam dañ koy jëfee te di ko topp kon yéen ñi nga xamante ni abonné goo leen daw leen ngeen abonné ji seen Nasru TV ndax nee naa leen ñàkk koo seetaan wóor Serigne Khadim Kamal bu bëggoon a xam Serigne Khadim Kamal ak màggalu Serigne Touba gi ak solo màggal gi lan nga ñuy wax. màggalu Touba xanaa gën cee wax rek ndax lu baax du jeex waaye màggalu Touba mooy bis bi sëriñ bi demee woon ci géej gi muy natt bu diis bu metti sama boroom teg ko muy natt boo xam ne moo waral tey lu mu am ñu am ko ndax Cheikh Moussa Ka daf ne bu du woon ak demam googu wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu bu dee woon a demam googu wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu wolof nasraanu mooy ñun boobaa leneen la ñuy doon ndax dañuy jël yóbbuñu ci leneen ak njàngaleem leneen ak xamal ñu leneen lu bokkut ak njàngaleem yàlla mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon xeex pour alxuraan leeru alxuraan bi dugg ci xoli jàmm ndax booba alxuraan téere baa fi waaye nit ñi daan nañ ko jàng xattan wa tilaawatan di ko bind nag di ko bind di ko tari waaye taxutoon alxuraan defar leen doomi soxna yi ak taalibe yi fi nekkoon avant yoonu murid bi am avant Sëñ Tuubaa dem ci géej gi daan nañ jàng alxuraan di ko bind di ko tari di ko mokkal waaye taxut kenn defaru ndax dégg nga Cheikh Moussa Ka nee na booba ñii ngi ànd ak xaadir yi ñii ànd ak naar yi waaw yii doomi soxna di wër di fóon ñii di doxaane kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaane ki fóori fardi jaanillaahi nga xam ne xasdu li wajhillaahi mooy alxuraan sax ñu ko doon business alxuraan dañ ko doon business da ngay gis ku mokk alxuraan ñu ne ko boo ko mokkalee ba tare ko ñu may la jabar loolooy business bi. waaw am ñoo xam ne naan jël alxuraan di ci njabar est-ce que am ñoo xam ne jël alxuraan teg ko ci kawam lal di sëy jigéen am ñu mokk alxuraan ba noppi di lekk alli jaam ñi ak di nangu li buur yi di nangu ci nit ñu néew doole yi di bu ànd ak buur yi di kompaloo ñoom di lekk seeni alal looloo amoon Sëriñ Tuubaa na daan ne mokkal nañ téere bi waaye xamaguñ borom téere bi te téere bi ak borom téere bi mooy leeru téere bi te téere bi waxi borom téere bi la waaye leeru téere bi mooy yàlla léegi nag moom mu ñëw daal ne kon damay woo nit ñi ci muridullahi nga xam ne du doon dara lu dul yàlla ndegam téere bi nekk na fi daal te gaa yaa ngi mooy di def lu neex naa woote ci borom téere bi mooy yàlla ay na muridullahi ilallaahi minallaahi ilallaahi ay na muridullahi ana ñu naan ma jëm ci yàlla looloo waral sabab su màggal gi. ci laa jëm léegi nag l'islam di jooy dégg nga ko bu dee l'islam di jooy bul yaakaar ne l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay bul yaakaar ne mbirum l'islam dafa nekk benn jaam bu génn dem déedéet booba nit ñaa ngi julli nit ñaa ngi woor di jàng alxuraan li l'islam bëgg lépp ñoo ngi koy def waaye forme yi la waaye fond bu l'islam nekku fa ndax leer gi tax ñuy mën a yëg yàlla nekkutoon ci xoli jàll
moo tax sëñ Tuubaa ne lislaam leer googu moo doon jooy ba génn gàddaay ci réew fekk fépp mel ne làmbaay ndax làmbaay moo nekkoon capitalu gaa yi mooy yàlla. buur yi ku ci mosaan a gañeb xeex fa ngay dem fa ngay ngonnale ji sëriñ si ak buur yi ak gaa yi nga xam ne ceddo yi fa leen daan daje di naan sàngara di def lu leen soob loolee moo tax mu ne fépp mel na làmbaay Seex Bamba daal di ñaan ci barke jiili c'est parce que jiili li muy firi mooy masse génération mooy jiili waaw mooy jiil mooy génération maa ngi ñaan yàlla ci barke jiil mooy sama génération bii nga xam ne ñoom laa maaseel bokk ak ñoom génération maa ngi ñaan yàlla doon koo xam ne maay xaadimu rasuulu fi Soodaan yi ak Soodaan mooy peau noire nit ñu ñuul ñii maa ngi ñaan yàlla man ci barket jiil sama maas gi man nekk xaadimu rasuulu fi Soodaan yi ma rammu xarnu bi ani niiraani c'est parce que ñoo ngi jàng alxuraan ñoo ngi wërd ñoo ngi dem ca jàkka ja waaye ba tey fond yi baax na waaye forme yi baax na waaye fond yi baaxul sëñ Tuubaa daal di ñaan ci yàlla ci barkeb ji na yàlla may safihu mooy ramm mooy lan kon kon bu fekkee ramm dañoo yaakaar ne mooy dem ba yowmal xiyaam naan diwkaay dugg àjjana diwkaay dugg àjjana ku ma topp dugg àjjana déedéet sëñ Tuubaa ne loolu du ramm mooy fekkoon nit ki dee di dox ceddo bi nga xam ne doon naan sàngara di tëbb jigéen dum tëkkul di fen di nangu alali jàmbur bañ a jaamu yàlla taayal ci jaamu yàlla boo waxee yàlla mu dem boo waxee seytaan lu jëm ci mbiri caaxaan mu kontaan kookee dafa dee di dox sëñ Tuubaa loolu lan moo defar loolu lan moo leen waroon a defar kon li nga xamante ni dañoo dee di dox sëriñ bi loolu la samp mooy iraadatullaahi wal himma mooy ku nam ma jëm ci yàlla itti ji ma dekkil sa xol xatamallaahu ala xuluubihim xol boobu dee woon ma fexe ba xol ba dundaat wa ala samaa'ihim nopp bi amutoon dégg-dégg ma fexe ba mu am dégg-déggu yàlla est-ce que loolu ñoom wa ala absaarihim bët boobu amutoon gis-gis ma fexe ba mu am gis-gis ci yàlla loolu mooy dund nit mi ngi dee mi ngi dox nit yi daa dee sëñ Tuubaa nag ñi doon dee def na Isaa daa fekkoon gaa yi nekk ci bàmmeel yi mu leen di dekkee yonent yàlla Isaa daan fekk dee ba am junni at mu laal la nga dundaat sëñ Tuubaa nee na loolu yomb na waaye ne li jafe mooy fekk ko dee di dox di lekk ka naan di nga la wax ak yow ma dekkil ko defaat ko mu dund te dootul dee ba foofu ba faaw ñooñu ñooy ñam ñooñu mooy ñi sëñ Tuubaa defar Cheikh Ibrahima Fall sëñ Massamba Diop Samb sëñ Daaru Assane Ndiaye sëñ Balla Faali Diagne sëñ Ibrahima Sarr Diagne ah ñooñu ba boo ko limee day bëri ñooñu ñëpp sëñ Tuubaa bi dina dekki ndax ñoom ñëpp mokk nañu alxuraan am xam-xam waaye bi ñëw sëñ Tuubaa dana ko ku ñu àggale ci yàlla ni wéy ndax doon nañ ko jàng di julli di def lépp waaye ba tey xamaguñ cafka gi yàlla di saf ak kan mooy yàlla xamuñu ko sëñ Tuubaa woo leen ci yàlla dindi leen ci yàlla àggal leen ci yàlla ba mu sa sërëkk ci yàlla mu jox leen mu joxañ leen ay gox ñu dem fa ñoom di samp di gindi jaam ñi di leen teg ci yoonu yàlla sëñ Tuubaa nag lii la woote mooy sababu xëy bati ya an allaaha mooy sama sababu tukki bi daal lii rek moo ko waral wan akuna shafian mooy li ma la waxoon ne maay shafiyu kullu jiil maay ramm maas gi mooy wan akuna shafian li xaw mii maay doon koo xam ne maay ramm nit ñi ba duñ dugg sawara ndax sawara mi ngi ci jaam bi safara naka la nekk si biir jaam bi loolu du waxite la safara mi ngi ci jaam bi àjjana mi ngi ci jaam bi yaay xoole ba say bunti sawara nga ubbi ko dugg ci yaay xoole ba ubbi sa bunti àjjana dugg ci moo tax Sëriñ Tuubaa daan ne juróom-ñaari cëri jaam bi ndax safar dafa garaaw safar xam nga may lan safar ci la murit bi war a tëjee safar maanaam weeru safar dëgg-dëgg safar boobu noonu nga xamante ni bu ñuy murit yi ñu siy doxee di si dox di si jëm te gaa yu bëri xamuñu solo safar est-ce que mën nañu see leeral tuuti rek safar ci nga war a tëjee bunti safara yi doomu aadama ñaata cër la am juróom-ñaar safara juróom-ñaari cër la safara juróom-ñaari bunt la doomu aadama juróom-ñaari cër la am safara am juróom-ñaari bunt bu nekk daa jàkkaarloo benn bunt ci sawara benn cër bu nekk jaam bi daa jàkkaarloo benn bunt ci sawara Sëñ Tuubaa daa ne xaratu yow ma sabti dégg nga sabti mooy juróom-ñaari fan yi mooy toll juróom-ñaari cëri jaam bi juróom-ñaari cëri jaam bi di juróom-ñaari bunti sawara
mu ne saa mi ngi laxasar muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 18 18 boo ko adatee ci turu yàlla wu ñuy wax xayu bi firi dund li ma la wax ne Sëñ Tuubaa daa fekkoon ñu dee mu dekki leen xayu boobu boo ko adatee da lay jox 18 muy 18 safar mooy 18 safar bi muy xayu muy turu yàlla wu tudd xayu boo ko adatee da lay jox 18 boo xoolee Sëñ Tuubaa woote muy li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem boo xoolee seeni tànk day tollu 18 tànk la mu tolluwaat 18 ci xayu boobu léegi saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar ndem saamina asar la fukki fan ak juróom-ñett te boo xoolee li Sëñ Tuubaa woote mooy ni ngeen ma ci santale yàlla li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem nga xool seeni tànk mu nekk 18 nga xool turu yàlla wu tudd xayu mu nekk 18 nga xool muy 18 safar am na lu xew juróom-ñaari fan yi muy sabti bi mu génnee muy samedi bi mu génnee mooy semaine bi juróom-ñaari fan la tolloo juróom-ñaari cëri doomu aadama yi nga xam da ngaa war a tëj sa bunti sawara ci safar ubbi sa bunti àjjana ci safar def li ñuy wax wa umuri ilal jinaani ayib war a dund àjjana jëm àjjana tey Sëriñ Tuubaa léegi nag léegi safar boobu bi ngay rey giléem gi da ngaa war a rey sa bopp yow lu tax waaw giléem gi ngay rey dafa am benn jikko boo xam ne mi ngi ci yow te li feeg mi ngi ci yow doo mën a am safar doo mën a am màggal doo mën a am tiyaabay màggal waaye sëñ bi jikko jooju ban jikko la bu ñu rey giléem gi suñu classe gi nga xamante ni xamuñu te dañuy safar di màggal bu ñuy rey giléem gi giléem dafa am jikko boo xam ne doomu aadama bu ko amee giléem la muy ban jikko moo tax ñu ne xayawaan yi muy li ñuy wax bàyyi ma yëpp mu ngi ci doomu aadama yi giléem dafa am jikko ñuy wax séeneen buy lekk ci garab yi day séeneen même giléem waaw léegi yow murit bi boo tëree giléem gi ci màggal gi ko rey na nga rey sa jikko bi tudd séeneen ci yow séeneen bul séeneen bu nekk murit boo xam ne loo dugg rek xool ko mu góondi la nga complexe murit bu complexe du am weeru safar kon séeneen da nga koy rey ci màggal gi doo am safar waaw am yoon benn bàngo ñaareel mooy nag jikkoy nag daa nekk ci nit ñi jikkoy nag mooy lan mooy taayal te murit waru taayal murit bu taayal doo am yàlla doo am adduna tey ndax fa ay suma barasat layla bi baax jatiha anaha tawalaw ilal mawla bi taaxaati bu guddi teroo da ngaa war a bëri jóg jëm ci jaamu yàlla te ko jaamu yàlla koy jaamu yàlla waroo taayal te ñu bëree bëri tax duñ jaamu yàlla dañoo taayal moo tax duñ julli duñ woor duñ def lu baax duñ dem fu baax taayal la kon jikkoo nag jooju muy taayal yaa ko war a rey ci màggal gi booy rey nag wi na nga reyaale sag taayal bul taayale te mu du taayal kon ndaw yi nga xamante ni dañoo taayal si yoon bi booy rey xar na nga rey bëgg lu yomb bu xar dafa bëgg lu yomb murid bu bëgg lu yomb du am yàlla te Sëñ Tuubaa def na nabbaatukum ala kaddin maan xadari daa mu abada coonaay jiitu avant njëriñ bi ñëw kon murid bu ci bëgg lu yomb doo am dara ndax moom ñu woote màggal gi bëgg lu yomb day mel ni sëriñ si fi toogoon ndax kon du dem fenn day toog fii ndax mbaaxam gi wax dëgg yàlla doy na sëkk waaye tax mu génn réew mi dem réew yu sori ñàkk a taayal la kon murid bu ci taayal doo am yàlla doo am àdduna mu des bëy dafa am jikko ji wax sob ak bëri wax sob ak bëri wax murid bu ko ci def doo àgg murid bu ci sob loo gis topp ko murid bu ci bëgg bëri wax di wax loo xam ne amul njariñ doo am sëriñ bi dëgg la kon lii la Sëñ Tuubaa woote kon murid bi safar da cee war a jàngate xam ne Sëñ Tuubaa woowu ko ci ay fecci ak i tëgg soo demee Ndakaaru wala safar yi da ngay gis murid yi yaakaar na ni murid safar rek mooy doon am murid dëgg la bu weeru safar jotee ñëpp dooni murid bu safar jeexee ñëpp nekkaat ca la nekkoon nit du mel noonu murid day xam ne Sëñ Tuubaa wootewul wenn weer daa woote at mi yëpp at mi yëpp mooy lan at mi yëpp mooy bis bu set ak safar la ci yow est-ce que Sëñ Tuubaa ak defar la woote waaye benn bis du màggal gi màggal gi chaque jour la chaque fii ba àjjana chaque jour màggal la bisimilah macha allah am na solo kon ñi nga xamante ni ñun murid yi nga xamante ni saf weeru màggal gi rek lañ jàpp ne ñun mooy suñu bés mooy mun lañu war a màggal kon ñooñu loolu loo leen di wax waaw ñooñu dañoo xamagul Sëñ Tuubaa ndax màggal kenn ñu ko jàppee gis nga ko màggal gi ni ñu ko jàppee gis nga ko màggal gi ñenn ñi sañ lañ ko jàppee dëgg la ñenn ñi dressage ñenn ñi solo summeeku ñenn ñi dañoo ñëw yaakaar ne bisum noos la ndax ñuy waxtaan dañuy yaakaar dañ naan sëñ bi dañ ciy noos waaye noos gi ñu war a noos mooy noosi bànneexub yàlla ndax li ñuy noos warut a dugg ci biir di génnaat
noos gi ñu war a noos ci màggal bu duggee du génn bu duggee wut a génn mooy noose yàlla. solos màggal gi mooy noose yàlla suñu borom. noose yàlla di dund yàlla bëgg ci yàlla sa bëgg yàlla gën a yokk sa dund yàlla gën a yokk sa bëgg Serigne Touba di gën di yokk ngay làmb li bëgg li Serigne Touba bëgg ci yow nga génne ko ci sa jëmm li Serigne Touba bëgg sa jëmm nga bàyyi ko ci te yokk màggal dangaa war a def li ñuy wax xoolaat sa bopp màggal li ñuy wax examen la pour xool sa bopp li baaxul nga génne ko li bon nga dolli ko li baaxul nga génne ko li baax nga dolli ko màggal du solu du summeeku du wanewu du puukarewu màggal dégg boroom màggal la ndax Serigne Touba daf ne màggal ñaar ñett la miim la keef laam miim gi mooy mawlidu nabi keef gi mooy kazu rajab laam gi mooy laylatu xadar mawlidu nabi mooy gàmm da ngay gàmmaale ci biir màggal bi ndax kiy màggal kenn képp deful yitteem mahabbati al muxtaaru sayiduna ak bëggam da koo seeloon ci rasulillahi amatul yàlla yonent bi rek am kon booy màggal yaa ngi gàmm ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii màggal moom nekkatu yonent bi moo fi nekk. Kazu Rajab dangaa war a rañaan yow murit bii màggal dangaa war a rañaan mooy dangaa war a yëg ne yow màggal ci nga war a fexe ba màggal ci nga war a yéege mën a àgg ci àgguwaay ba ci nga war a mën a yéege maanaam àgg ci àgguwaay ba ndax rañaan mooy xel muy yéeg ak xol bu yëg xel muy yéeg di xalam boroomam ak xol bu yëg boroomam loolu mooy Kazu Rajab laylatul xadar mooy ci nga war a yéege ne malaaka yi ci boppam yaa ngi leen di fréquenté ndax malaaka yi dañuy wàcc ci guddi laylatul xadar te nasul malaikatu war ruux doon ay ruux te malaaka yow mii sax buñ la waxoon ne la malaaka xam nga ñu bëri naan malaaka ñoo ngi sama ñaari mbagg yi malaaka ni mu toll xañ na ci ñaari mbagg léegi kon nan la malaaka yi nekk ci yow ndax malaaka leer la te gis nga lampe bi ak leer la bu tamponné ci yow ndax da nga yëg diisaayu lampe bi kon malaaka leer la tamponné ci jaam bi kon jaam bi bu setee set malaaka yi dañuy fréquenté jëmmam ak leer la ñu doon fréquenté jëmmam fu mu jëm yóbbaale leen kon màggal li ci murid yi war a xam mooy boo xoolee dëkk bi maa ngi leen di waxaat ndaw ñi nañu def ndànk ndax dañuy ñëw màggal yàqoo fi te gis nga képp ku yàqu ci dëkkub Serigne Touba bii dootoo defaru ba yomal xiyam dañ fii fo waaw fo mooy ndaw ñi dañ fiy takkaloo ki jigéen waaw am na ñoo xam ne dañ fiy joxantee rendez-vous di takkaloo ki jigéen waaw màggal gi lay wax am na ci ñoo xam ne màggal jàpp nañ ne ànd ak sas ndaw la solu nga solu ngeen muróole di wëndeelu jàppante te takkante woo leen loolu taxul màggal gi jóg am na ñoo xam ne jàpp nañ ne màggal gi tëdd rek ñu lay jox lekk di la jox naan ngay sangoo ko soloo ko summeeku na nga xam ne ña nekk ca waañ wa ay murid lañ ni yow ñu lay jox bernde yi ay murid lañ ni yow la ñuy sàkku nga war a sàkku si kon màggal gi du nooflaay waaye màggal nga war a ñëw sàkku si tiyaaba ngir boo amee boo àggee nga fekk fa tiyaaba bi ci desaat mooy kilifa yi nga xam ne dañuy nekk di woote màggal gi ñu leen di fekk si taalib yi dañuy fekk si nanoo xam ne ñu leen di fekk si ay malade lañu te malade bu fekk si ab docteur wut a tëju da ko war a jéem a entré ba noppi xool ban feebar la feebar mu jéem koo jox comprimé ba muy laaj mu jéem koo faj bu ñibbee doon murid saadix waaye sëriñ su bëri récupéré addi yi la ñuy liggéeyanti ci màggal gi ku ci sa poche fees nga tëju te màggal gi du pour dajale xaalis màggal gi pour fexe ba murid yi daje fii jóge ay dëkk sori kenn ku ne ci ñoom bàyyi lu ne bàyyi sa liggéey am na ñoo xam ne sax bu ñu ñibbee dañ leen dàq ndax dañuy bàyyi seen liggéey ñëw fii ñañu liggéeyal duñ leen bàyyi ñu ñëw ñu dàq leen ñu Serigne Touba jaral leen ko kon bu ñu ñëwee ngelawaay mbàkke yi nga xam ne ay sëriñ lañu wala ay seex lañu Serigne Touba jox leen ay cër nanu fexe ba tal ñooñu murid bi war naa ñibbi yóbbaale discours Serigne bi yóbbaale li sëñ bi wax ci yàlla ci wàllu maxrifa ndax Serigne Touba daa woote woon ci xamle yàlla ci àggale nit ki ci yàlla ci jox ngërëm murid bi waaye wootewul ci waxtaan ay xuraafaat
bi sëñ Tuubaa demee ci géej bi mu jàkkaarloog tubaab beeg yooyu histoire la murit bu ko bëgg jëru ngay jébbulu mën ngaa dem ci internet bi nga tàppe ko toog sa kër xamal sa bopp loolu kon li tax nga jox sa bopp sëriñ bi du histoire waaye xamal nit ki yàlla la àggal nit ki ci yàlla la mu am ngërëmal yàlla sës rëkk ci yàlla ba mel ne Cheikh Rafal nam meloon ci sëñ Tuubaa ba ne ko yàlla képp laa doon wër ci yow ba agsi ci yow loolu la murit bi jébbuloo ci ab sëriñ boo jébbul ci moom yàllaa tax kon na sëriñ si xam la yàlla ku mënta xam la yàlla na yeewi ñam yor sëriñ Saliou Mbacke di danaa wax naan sama ëtt bi li muy fees képp ku fi ñëw te yàlla andiwu la day boo nga jël say daal te dem Saliou day àggale ci yàlla te ku bëgg a àgg ci yàlla ñëwul ci Saliou kon doomu sëñ Tuubaa yépp dina àggale ci yàlla waaye murid yi nga gis amuñu courant kenn amu ci courant am tëgg ko fecci ay way fo ak i caaxaan rek lan nekkee ci yoon wi yàpp na ne aw yoon wi fecc la tëgg ak caaxaan ak way wëndeelu ak fo ak jàpp ne ab sëriñ mooy ay fan si club ak ay sëñ nangam laa yaakaar ak te sëñ ba xamula loolu lañ yaakaar ni mooy yoon wi du loolu yoon da ngay jébbalu ci sëriñ bu la tal booy jox sa yaram bi ak médecin da lay tal kon ruu boo koy jox nit ruu gi doxal yaram soo koy jox nit dalaa war a tal ndax ruu dafa am ay feebar yooyu nag ab sëriñ ko mën a dindi pour mun laa yéegal ci maqaama yi xamal la maqaama yi ak pays bi xamal la li ñuy wax xawaalim yi xamal la xaqaayiq yi xamal la xadaraat yi xamal la tasarrufaat yi xamal la tajalliyaat yi ba ngay fee ci biir leeru yàlla gi di sar di wëy foofu nag ku ko xamul rek bay boo nga yeewi ña nga yor te ñu bëree bëri fii ñu jébbalu ci ñoom wallahi matuñuy sëriñ sëriñ su bëri dañoo war a dem jébbalu ci ñoom du ma tudd kenn man aw ma droit di tudd kenn waaye ku ca bokk rek xam nga sa bopp ku xamul yàlla da ngaa war a yegg koo xam ne damay fexe ba la sama baay ñamoon ma ñam la sama maam ñamoon ma ñam mooy yàlla. mais suñu dañoo gis ndaw yi la topp ndaw yi ma topp dañoo gis ñu topp la gëm loo xamante ni loolu dafa jaaxal ñu bari am na ñoo xamante ni dañuy dem sax ba naan waa ndaw yi est-ce que tay dañ si xaalis lan la war a wax si loolu. sëñ Touba de ay ndaw a ko toppoon est-ce que dañ ko tayoon ko man luñ tuumal sëñ Touba rek buñ ma ko tuumalee nangu naa. nit ñaa sëñ Touba ña ko est-ce que dama ne sëñ Touba ña ko toppoon dañ daan wax naan dañ leen a jox café dañ daan wax naan dañ leen a jox ak njabar dañ daan wax naan ku nuyu topp ku dem fréquente bu dootoo fa jógati loolu daan nañ ko waxal sëñ Touba daan nañ ko waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañ wax naan ak njabar la yor moo tax ñëpp topp ko mën koo jox seen bakkan bàyyi seen i ndey bàyyi seen i bàyyi topp ko daan nañ ko waxal yonent bi kon ku ko waxal Xaadim Mbàkke wàcc na man li ma yor xam nga lu mu doon mooy yàlla laa ilaha illallah laay sar murit bi ba mos ko su ko mosee kay ki la mosal yàlla kay doo am tayef ci moom xam nga jigéen gi njëkk am jëkkër sa jëkkër déversé la xamal la njëkk laa xamal góor ki la njëkk a xamal góor dootoo ko fàtte kon taalib bi nga xam ne yaa ko njëkk a xamal yàlla daana dégg yàlla waaye xamutoon yàlla daana dégg yàlla waaye musta gis yàlla daana dégg yàlla waaye musta yëg yàlla nga xamal ko ko yëgal ko àggale ko ci kooku du la jàpp kooku du la yomaleeg dara. kon daal maanaam noonu doon nga la demee mais suñu bëggoon a xam kamaal bi fan la jógee lan la ñuy wax kamaal parce que ku dégg rek mu naan kamaalu Bamba kamaal bi fan la jógee. kamaalu Bamba daa bokk ci turi sëñ Touba yi nga xam ne moom lay wuyoo yomal xiyam kamaalu Bamba Xaadim Rasul ma wax la ko tey fii daa bokk turi sëñ Touba yi nga xam ne yomal xiyam kamaalu Bamba Xaadim Rasul la sëñ Touba di wuyoo waaw man la jox mission bi nag ma yaatal ko képp koo xam ne man duma kamaal sëñ Touba laay wooteel ci kamaalu Bamba Xaadim Rasul moom mooy kamaalu Bamba Xaadim Rasul moom sëñ Touba yowmal xiyaam kamaal bi yow kamaal gi mooy sëñ Touba ma ko jox ab cër la daf ma koy woote loole du sëñ Abdou Karim mi ngi tudd Makaarimul Axlaaq ndax mooy Makaarimul Axlaaq kan lañ wax mooy Makaarimul Axlaaq kan la yonent bi li utam mi Makaarimul Axlaaq mooy yonent bi moom daa jël tur woowu Makaarimul Axlaaq di ko wooteel yonent bi ci jikko man ma jël kamaalu Bamba Xaadim Rasul di ko wooteel sëñ Touba ci mat tey man loolu leer na yéen ñi nga xamante ni yéen a bëggoon question bàyyi may ñu benn question rek lu waral 444 yi ndax ku ñu ko wax si Xaadim rek dégg borom kaat yu bari fan la jógee 444 benn bi allahu la allahu alif la laam asaaxeer ñeent la mooy kaat bu njëkk bi beneen kaat bi ci des Muhammad la miim aram del miim del kaat la beneen kaat bi ci desaat Ahmadu la muy Xaadim xaa laam del miim muy sëñ Touba muy kaat kon allahu Muhammadu Xaadim su la neexee nga ne Xaadimu Rasulillahi
xaadim xaala laam deel miim muy 4 rasulu ra siin waaw laam la muy 4 allahu alif laam asaxir muy 4 muy xaadim rasulillahi muy 444. kon looloo waral 444 borom Omo 4 ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la wax bu la neexee nga ne 4 plus 4 lan la. 8 plus 4 muy laa ilaha illallah. tey kon nag yéen ñi nga xamante ni question boobu neexoon na leen yaakaar naa ne leer na leen sëñ Khadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la wax ne temps bi moom ñu xaw a tënk. tey bu amoon message booy lancé ndaw yi lan lay doon. nañ bañ a yàkkamti nan bañ a yàkkamti te ñu dal te xam ne àdduna yàllaa ko moom nan jël àdduna jox ko yàlla te jàpp yàlla moom àdduna te kenn bañ a yàkkamti àdduna ndaw ñi nañu dal te teey te xam ne àdduna suñu borom ku mu fi bind wàcc ko fi rek la war ca yow dana ko def kon ku ci amul bu mu daw mukk di wuti am jëru dugg ci ndox mi jëru rey nit jëru jam nit am bàyyi ko yàlla mi la sàkk amal la sa am moo ko yor doo génn àdduna mukk ci li nga war a am amoo ko kon ndaw ñi nañ teey te nu gën a fonkaat seeni waajur te nangoo am métier te ku ci nekk métier am na ko fonk dañu moytu carte bii ñu def si pet bi gis naan gone yu bëri fi mu toll nii dem na ba yóbbu leen xel mu dem ñenn ñi sax dañuy jël xaalis bu ñu leen dénk sax ñu dem carte ko ñenn ñi dañuy dem bay sàcc seen xaalisu baay ak seen xaalisu yaay di ko carte te loolu lépp rek luy lor nit la kon nag loolu lépp nan ko teg ci suuf te xam ne adduna kenn du ko yàkkamti danga koy bàyyi yàlla te jàpp yàlla kon nag ndaw ñi nan nangoo liggéey rek te jaamu yàlla te fonk seeni waajur te kenn ku ne ci ñoom itam moytu wëndeelu ak topp ñu bon nit koy àndal na nekk ku baax ku nekkul ku baax na nga ko moytu te xam ne adduna da ngay ànd ak ku baax mu wàll la ak mbaax te itam nañu fexe ba yàqati pas-pas yi ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi naan ay diina la ñuy wooteeg ay sunnaak ay ahlu sunnaak jamaa ak yu kenn xamul yooyu nga xam ne sëñ Touba dafa woote sunna du leer naññi dana lil Moustapha ñu ne ko mu ne nawaytu maa yu jadditu sunnatuhul xaraa xanaa xaw murit a gën a nekk ci sunna kon bu ñu kenn gondi ci sunna sëñ Touba sunu sëriñ moom ci sunna la teg tànkam moom dane li ma yëkkati mooy yeesalaat sunna su Muhammad kon ki naan yéen da ngeen di bidaa ak da ngeen di nekk ci ay xoraafaat ak da ngeen di nekk ci ay bidaa nee ko yow yaa nekk ci bidaa waaye ñun li ñu sëñ Touba woo bu doon bidaa it bëgg na ndax sëñ Touba réeru te du réerale te ku ko topp mu dindi la xamal la yàlla sëñ Touba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko yaay sama jiit yaay sama njëwrin yaay ki nga xam ne yow laa jox sama lépp bu yowmal xiyaamee yow laay teg ci kaw di la ndamoo kon képp koo xam ne noonoo nga Serigne Touba jàppal na yow da ngaa feebar